lii mën naa ni dafa nekk loo xam ni don la parce que man ñi ma xam dëgg suñu koñ buñ ma gisee ci écran bi dañ naan ma yoo xamoon nan ni comédien ngay doon parce que damaa nekk xale bu ndaw samay mag di ma may par 25 par 10 francs naan ma sawaay yu nettali ma nangam may nettali ay affaire ñuy ree bay bëgg a dee donc loolu nag dama ko doon fowe bi ma nekkee xale di ko fowe ndeke affaire bi mi ngi ci man ndeke mi ngi ci sama deret man tey lii sax daf maa jaaxal parce que bu ma daan toog ak ñaari nit du ma mën a siggi sax xool leen. maanaam ku bëri kersa nga woon. bari kersa trop ñi ma xam dëgg dañuy wax loolu dañ naan man li ma gën a jaaxal mooy bu ñu la gisee ci écran bi ak ni ngay mel mais man leen loolu du dara lu dul dafa am lu doon nelaw ci man loolu nag bi mu yeewoo foog nag ma wane wu donc ma nekk ci noonu nekk xale di toj koñ ba grand yi fu ñu làngee ataaya man la ñuy woo ma toog xam ñu ne ma yow daal toogal ñii am 10 francs jox ma ñii 15 francs ma téye grand yi dama leen di dajji ba buñ fay jógee kenn ku ne biir bu metti ngay yóbbu bon affaire boobu nag di ma poussé ñuy dem di dem ba benn instant sama benn xarit ni ma daal sa wax yow da ngay font yow doo dugg ci aar ma naan ko man damaa ñemee dugg ci aar mujj gi kooku yàlla def boobu Dunia bu Louga muy soog a ubbi. rajo Dunia bu Louga. rajo Dunia bu Louga bi ma ubbee waa ji ñu woo ko fa pour mu fay def émission biñ ko fa woo nag mu ni ma waa sa waay man jox nañ ma benn émission rajo Dunia pour affaire léeb ak yooyu dimbali ma nga ñëw fa ma ne ko mukk man damaa ñemee wax ci rajo sa waay topp ma ba benn jour rek ma ne ko non nañ dem ma essayé. jëngu keroog bi ñu ubbee antenne bi daanaka lox naa lox goo xam ni ba mu juddoo ba léegi keroog laa ko mas a lox ndax tiit moo doon première fois mais ma ñëw nag tag rek ma maye benn lépp auditeurs yi dugg commencé naan gan gi moom macha allah li mu ubbee rek ma tarxis boobu bu ko ndeñaay mi ngi way Aminata Ndeye Fall xadiwaali bëgguma caam ndar baange ma xalaat ci nag inspiré ci daan ni Aminata Ndeye Fall xadiwaale mbay njaay ndigal kanaara fooy fanaane woy ko nag ci émission bi nag mu toj région du Louga kenn ku ne naan kii na ñëw ba mujj directeur rajo bi ni ma émission bi yow bokk nga ci bis naka tey ma ñëw nag ne fa ñuy woote gars yi di dugg kenn ku ne di ma apprécier bu ma génnee nit ñi di ma apprécier ma ni waa man kon li may def kon daa mel na tànn na de ñu jékki-jékki daal di daal sa waay nañ bàyyi ñu arrêté ci rajo bi dem toogaat biñ toogee waa rajo RTS bu Louga di soog moom it ubbi. seen antenne régionale bi ne foofu. antenne régionale bi daal di ubbi. ubbee tamit directeur ba daal ni moom daal vraiment soxla nañu. sama waa ji même njëkk a dem congaan caractère ma koy ñaanal fa mu nekk yàlla na ko gënal fii mu soññ ma ni ma nag sa waay ñëwal ci rajo bi. ma ni comme affaire bi commencé na maa dugg ma nit ma dem ci rajo ba dem ñu nekkandoo fa man per bu xar sax yeex naa ñëw boobu parce que man la woon Pape Nguer Rat Thiam ay ma koddu wele boobu per bu xar sax ñëwagul ngi woon géewul ñu nekk fa affaire bi di dox ba mu yàgg ñu ni waa mais pourquoi duñu organiser ay spectacle ci village yi ñuy organiser di dem ci village yi di dem def ay sketch vraiment loolu laata nga doon dem ci rajo bi nekkoon nga ci troupe wala troupe bi dafa topp ci rajo bi. non nekkuma woon ci troupe presque boobu affaire bi dafa ma doon soog a dugg mais bi ñu jugee ci troupe bi rek nag ci rajo bi ci lañ nag dugg ci affaire troupe bi parce que troupe bi li ma dugal ci troupe mooy xam nga xaqataay show la suñ émission boobu ñu doon def ci rajo bi tuddoon xaqataay show bi dañoo demoon ba ci biir ñu ne nañ ko def troupe mu permettre ñu nag ñu dem ci village yi di def ay spectacle foofu di def ay entrée payante par 100 francs ak affaire yooyu mais bi ñu demaatee dem ci ba mu yàgg ci la ma benn troupe contacté bu ñuy wax Pencum Njàmbur. foofu ci Louga. foofu laa njëkk a nekk ak El Hadj Gustave Ndiaye ba def fa benn cassette bu tudd wiiri wiiri jaari ndaari benn séquence laa ci am boobu kenn xamaguma. maanaam vidéo théâtre quoi. waaw vidéo théâtre. dañ leen filmer. dañoo filmer muy sama première cassette bu ma def boo xam ni feeñu ma ci sax bu baax parce que la ma ci wax sax bariwul xam nga ni ki bi répété at laa répété keroog ba dara desul lu dul tournage ba ñuy filmer keroog sama loxo yi doo nga feeñ. waaye mais lu waral loolu. découragé wu ma ndax xam naa ka ma doon filmer xam nga rek boo nekkee xale am ñu la mag
dañuy xool rôle ba nga xam ne moo gën a am importance ñu ne rôle bii day est-ce que saa waay du ci tuuti xam nga loolu tamit casting bee koy laaj des fois ma mujj tamit muñ ma ne lii daal man su taxee ma découragé kon bëgguma ma toppaat ci di ci góorgóorlu di ci nekk ba fi ñu toll nii tey.